الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi ngeen di ziar bu baax di leen baalu xaq di leen baal ak ñu waxta yéen suñu beneen jotaay ci xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajri ghayra annahu laa yanqusu min ajri saa'im shay'an. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dogal nit ku wóor moo xam tàndarma la moo xam lépp loo ko mën a jox mën na ko suñu borom dina la bindal tiyaaba te du yàqu ci kooram dara. kon nag dañ fexee di dimbali ñi nga xamante ni dañoo wóor koo tane nga dimbali ko inshallah suñu borom dina la ci fay. in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. mbokk jullit yi ñi ngeen di ziar bu baax di leen baalu xaq di leen baalu ak ñëwaat ak yéen suñu beneen jotaay ci xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam. an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal iza nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku nekk si koor nga juum nga lekk wala nga naan falyutimma sawmahu sa koor yàquwul continuer sa koor fa innama at'amahu llahu wa saqaahu suñu borom moo lekk loo moo naan loo. waaye bu dee nag danga kaa tey nga lekk wala nga naan te amoo benn ngànt sa koor yàqu na fay bis diw war na la kafaara war na la. kon yemane foofu waxtaan bi in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. mbokk jullit ñu leen di ziar bu baax di leen baalu xaq di leen baalu ak di leen ndokkeel ci weeru koor bi ñu nekk ashhur ramadan al mubarak. te ñu àndoon ak yéen ci benn xadis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan an yada taamahu wa sharabahu. xadis bi li muy wax mooy maanaam weeru koor nekkul ñàkk lekk ak ñàkk naan kese la ak ñàkk jotee. da nga war a fexe ba sa cër yi woor sa làmmiñ woor say bët woor ngay wax lu baax di jëf lu baax di jàng alxuraan. loolu daal moom moo gën a baax loolu mooy tax sa koor incha allah yàlla buñ ko nangu. waaye nekkul ni ñàkk lekk ak ñàkk naan kese la. kon nag nañ fexe ba cër yëpp di woor lépp di woor incha allah. in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. mbokk jullit yi ñu ngeen di ziar bu baax di leen baalu ak ñu waatee yéen suñu beneen jotaay ci xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam. an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu wax ñi nañuy xëdd ndax xëdd dafa am barke. toll sax dangay jóg lekk benn doomu tàndarma sax nga néer la. neex ma suxuurul mu'min ak tamru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu wax ci xadis ne lu gën ci nit di xëddee mooy tàndarma. kon loolu la leen bëggoon a baaxee in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. mbokk jullit ñi ngeen di ziar bu baax di leen baalu xaq di leen baalu ak ñëwaate yéen suñu beneen jotaay ci xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saa'imuuna yawmal qiyaama laa yadxulu minhu ahadun ghayruhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na bunt boo xamante ni mi ngi tudd rayyaan yadxulu minhu saa'imuuna yawmal qiyaama. ñi nga xamante ni ñooy woor kese ñooy dugg ci bunt boobu. laa yadxulu minhu ahadun ghayruhum keneen ku dul ñuy woor duñ dugg ci bunt boobu. kon yàlla na si yàlla boole si ñooñu yàlla na yàlla nangul suñuy koor jégal suñuy bàkkaar. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.